yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. mbokk yi lu bees tàq ak seen YouTube Daara J TV Mboro moo leen di indil ay émission yu am solo rawatina ci koor gi nga xam ni moom lañ dëgmal dem leen ngeen abonné ci suñu chaîne bii di Daara J TV Mboro ndax bépp vidéo bu dugal ngeen man koy am fii ci Daara J TV Mboro. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين السلام عليكم ورحمة الله. Mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu baax te leen ziar nuyoo bokk siyaar bi dañ si jiital kilifa gi ñu bokkal jotaay bi te Cheikh Abdou Khadir Diène di ko ñaanal sa borom subhanahu wa taala mu yàggal ko fi loolu téeral ko kon mbokk yi bu ko defee kem ni ñu gisee nii rek ñu àndoon nag suñu mbokki donge yi ak suñu mbokki soxna yi ñëwoon ci sëñ bi nga xam ne moom lañu nekkal ci daara ji ngir mu leeral ñu lenn ci mbirum koor ndax suñu borom moo ni wasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun mu leeral ñu lan mooy koor ak koor yan njariñ la am ak lan mooy ab dayoom ci biir ponk lislaam kon bala ñoo jox sëriñ bi mu leeral ñu ci ay kàddu ñu koy bàyyi mu nuyoog mbokk yi ba noppi. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu alaa ashrafil mursaliin sayyidinaa wa mawlaanaa muhammadinil makiin wa alaa aalihi wa sahbihi sawi ridwaani wat tamkiin saddid lisaanii nawwir janaanii safi amaanii wasil baraari. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk jullit yi noo ngi leen di nuyu bu baax noo ngi leen di siyaara noo ngi leen di balu ak waaye nu ngi leen di baal ñu ngi ñaan suñu borom boole ñu jéggal te defal nu tawfeex ci barkeb Serigne Touba ñu am mbégte bu baax a baax janoo waat ak yéen ci seen site bi di Daara J TV Mboro waaye di àddoo ci barab bi di Daara Mboro Touba Taysiroul Assir bu ko defee ñuy profité bu baax a baax di siyaara Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu borom gën a guddal fanam gën a wéral cëram te gën a dëgëral ab taxawaayam ci barke Cheikh al Xadim noonu la ñuy siyaare mbooleem kilifa diine koo xam ni yaa ngi fii Sénégal waaye di nuyu bu baax a baax itam jawriñu daara ji yaa Cheikh Abdou Salam Diène ñaan sunu borom gën a ko defal tawfeex bu baax ba li mu yéene ci ndaw ñi mu matal ko ci barkeb maamam te Seexul Xadim nuyu bu baax a baax ni ko mbokk mi waxe Abdou Salam Diène mbokki dongay nga xam ni ñoom lañu nekkal ci daara ji waaye di beral ab nuyu bu baax a baax ñi nekk ci ginnaaw caméra bi nga xam ni ñuy jàppandal mbir yi ba ngeen koy mën a gis muy ñi nekk ci xarala gi ne Abdou Salam Diène Bachir ak Aseynu Fall gaar ñu ngi leen di jaajëfal ci liggéey bu am solo bi waaye di jaajëfal ndaw ñi itam ci jataay bi comme noonu ko Abdou Salam waxe muy am yittey ak himmey bëgg a xam leen ci njariñal weeru koor xam naa mu baasarante dañ ci daal di dugg rek xëy na leeral ko waxtu wi duna ko may sax ndax weeru koor dafa doon lu bari ay ngëneel waaye ginnaaw dañuy ay mbokk rawatina di ay jullit waaye di ay taalibe lu ëpp solo rek ci lu ñuy tegtaloo ñu delloowaat ci njàngalem Serigne Touba waaye rawatina itam ay ndaw ñuy yër ci téere yi lépp solo ci liñ leen di wax mu delluwaat ci téere yi day ëpp solo
su ko defee ñoo xam ne lépp rek njariñ la moom weeru koor ndax buñ doon wax weeru koor day weer woo xam ni weeru tànneef la ci biir weer yi at mi fukki weer la ak ñaar waaye sunu borom tànn ci weeru Ramadan santaane ñu di ko woor naam sax njariñal koor yaatu na lool bu ne njariñal koor rek ba ci biir at mi yëpp am na ci ay bis yoo xam ni ngir am solo gi koor am solo tax na waram xam-xam yi wax ni lu baax la di woor boo ci jëloon lu mel ni ñetti fan ci weeru tamxarit baa nga jël ci lu mel ni fukki fan ci weeru tamxarit wala bésu kansu rajab wala nisfu saxbaan wala ñaar fukki fan ak juróom ci weer wi ñuy wax weeru diggi wala sax juróom-ñetti fan ak juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski muy juróom-ñaari fan yi wërngal yooyu boroom xam-xam yi wax naka noonu itam Sëriñ Tuubaa day wax ne imaamu Malik daana def weer wu mu dugg mu war ci ñetti fan weer wu mu dugg mu war ci ñetti fan ndax boo weeree benn fan ñu fulal la ko fukk nga war ñetti fan yi kon mu mel ni woor nga weer wi ci tiyaaba kon daan def ni bu weeri teroo bis bi njëkk ci fukki fan yi njëkk yi mu war ko beneen bis fukki fan yi ci topp bis bi ci njëkk fukki fan yu mujj yi bis bi ci njëkk kon loolu day lu am solo xam naa dinañ ci ñëw jaar ci kon daal lépp nag liñ ci jublu rek mooy am solo gu koor am solo waaye rawatina nag weeru koor mbokk yi dañuy wax ni yéen saa salaam dafa waxoon ni yéen ndaw ñi digal naa leen ngeen sàmm digal na leen ngeen sàmm tey maytandiku bu ngeen mënee def denc soxna muy seen barabu jigéen ngeen def ko bu ngeen ko mënul dee leen taxaw koor loolu mënu ci ëppal solo ndaxte ngeen man di sàmm kon li ñu jublu wax mooy woor boo ko dee def su mboom daf lay defal tawféex ba nga mën a gën a sàmm bu baax sa diggante ak sa borom waaye woor day maye ak wér kon bu doon wax ci baatu koor rek lii mu làmb bari na waaye bu ñu duggoon ci weeru wu Ramadan al mubarak doy na ci rek na ko hadis ba waxee mooy fukki fan yi nga xam ni mooy fukki fan yu njëkk yi yërmande sunu borom subhanahu wa taala la waaye fukki fan yi nga xam ne moo ci topp njéggalal yàlla sunu borom subhanahu wa taala la mooy yi ñu nekk yàlla na nu ko yàlla defal fukki fan yi nga xam ne mooy yu mujj yi mooy fukki fan yi nga xam ne moom la ni goreel la ci sawara kon muy lu am solo doon ci loo xam ne lu nekk buñ ko doon jàngat jaam bi munu ko ñàkk ndax jaam bu nekk mbokk yi mun da ñàkk njéggal ak yàlla sunu borom subhanahu wa taala jaam bu nekk mbokk yi mun ta ñàkk yërmande yàlla sunu borom subhanahu wa taala waaye jaam bu nekk li gën ci moom mun ta ñàkk itam ak li gën ci moom muy ak mucc ci sawara kon loolu lu mat a bàyyi xel la waaye nag xam naa foofu li mu ci soññee ñu bàcc xel bu baax mooy suñu borom dinañu taw feexal ba xëy na sax fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fan yi yërmande yi ñu góorgóorlu ci waaye yàlla day dogal ba mu nekk see ci fukki fan yi ci topp nit ñi dañuy tàmbali di bayli ko ni ko mën a waxe fukki fan yu mujj yi moom dañu ko jëllale daam keroog ku ma ko wax ni ma manoon nañ di jàngat aljuma ji nga xam ne mooy njëkk ci weeru koor waaye di jàngat bu baax a baax aljuma ji nga xam ne mooy mujj ci weeru koor ci biir jumaa yi demel ne aljuma ju njëkk ji moom dina bari mbooloo lool waaye aljuma ju mujj ji itam dina yées mbooloo lool ma tegal ko ci ni ko boole ci itam waroon na ni jàngat juróomi fan yi njëkk ci jàkka yeeg jumaa yi ak ci barab yi ni naafila yëpp waxtu yi naafila yi waaye di jàngat itam juróomi fan yi mujj ci barab yi nga xam ne moom la ñuy naafila ak ci waxtu yi kon day mel ni bokk yi dañuy wax ni daan dafa am lu mu waxoon dafa waxoon ni ñu ko leeralee mooy suñu borom daf koy tënk waaye nee na woon dinaa góorgóorlu ba bu may dugg ci weeru koor yi dinaa jëmbat ci xoli doomu aadama yi xeetu ay bàkkaar ak i mooy ak i naka su dul noonu ban duggaaleeg moom ci biir koor gi
dinaa am fayday bu ñu demee ba weeru koor yu jeex mbooleem lu mu génne woon ci koor gi ci tiyaab ak yu buñ génnee ma fàbbe ko ci ñoom ba mu jeex loolu jàngat mu am solo la mun mata bàyyi xel mooy bu ñuy dugg ci weeru koor da ngeen dégg léeg-léeg baatu li ñuy wax tëj dañuy tëj naa gaaw def nangam balaa koor gee ñëw nga xam ne loo daan def jàpp ni dan la koy koor gi waroo ko ci def da nga ciy profité def ci lu bëri wala def ci la neex ngir koor gi ñëw te loola mën naa doon lu lay julee di bàkkaar nga duggaaleeg moom ci biir koor gi xëy na boo wooree na nga war a wooree ba génneeg bàkkaar yu set bisu kore bi bokk lu mat a bàyyi xel la wala fani kore gi gis nan liñ ciy def lu dëppoo wut ak naka sudu noonu boo kore gi desee fukki fan yu mujj yi wala juróom fan lañ koy tàmbalee annonce ak di ko waajal kon boo génnee moom am na fayday mbooleem loo jële woon ci koor gi moom man ak yow ba génne ko kon liñ ci jàngate tamit foofu kon ndekete koor nit ki bu ci tënkoo lu mën a dolli ay tiyaaba la ndax sunu moom moo wax ni moom moo koy fayal boppam waaye koor ndekete buñ ci déggee lu mën a dindil nit ki ay bàkkaaram kon loolu luñ ci mën a jàngate la waaye buñ ñëwoon ci li Sëriñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan fastun fi sawm kon daf koo jël ab buntu jagleel ko xam naa yaatu na lool waaye comme ni ngeen ko waxee dañ ci sàkk tànn yenn buntu rek ndax dafa wax ni ama siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa ni'ama li anna fil jannati baaban laa yaxib fihi siwa ala siyaami fa'tatib kon loolu rek buñ ci jàngatoon ni ko sëriñ bi waxee day doy sëkk ñun mboolem jullit yëpp ñu farluwaat ci weer wi bu baax a baax ndax nee na moom koor rawatina weeru koor mbooleem lu waay di sàkku ci ngërëm ak xéewal ngir bëgg koo jot Yàlla Xaadim wax ne nee na amul lu ko gën a mën a joxe koor kon dañuy dégg ni koor képp koo xam ne yaa ngi ci rawatina weer wi di ko defee ni ko sunu borom bëggee mën nga cee am ngërëmal yàlla sa borom subhanahu wa taala waaye mën nga ci am xéewali yàlla yoo xam ni doo am xam fu mu yem ndax xéewal munta weesu lim mujj wax li anna fil jannati baaban laa yaxib fiihi siwa ahli siyaami fantasib mu ni buñ demee bis penc ci ca àjjana suñu borom subhanahu wa taala am na buntu àjjana boo xam ni way woorkat yi rek ñoo koy duggi képp ku daan woor la ñuy wax ni ana ñi daan woor ñu ñëw foofu la ñuy jaar kon képp koo xam ni daawul woor du jaar foofa baaban buntu la boo xam ni laa yaxib fii siwa ahli siyaam kenn du fa fàddu kenn du fa duggee ku dul ñooñ koor yi kon loolu xéewal munta weesu loolu kon koor lu am solo la mooy leen doon leeral léegi wa kaana maalikun imaamuna yudiim min kulli sahri sawma addin arfi jiim mooy imaamu Malik comme ni ñu ko waxee léegi weeru masaana dugg def ci daan woor benn bis ci njaal benn fukki fan ya bu boobaa nag fa kaana fii fiha lil asri bi fadlihi jàlla ka zawmi dahri kon suñu borom ful bis bu nekk bu fulee fukki fan day mel ni kon weer nga weer wépp boo ko defee weer yëpp day mel ni woor nga at mépp liñ doon leeral ci juróom-ñaari fan yi nga xam ne ñoo wërngal at bi moom lay wax ni waraqaboo fii sabatil ayyaami ahni ula taduru kulla aami ta in bisil xijjati kazu rajabi jiimu muharramin wayaa o esibi kon mooy juróom-ñeenti fan ci sil xijja waaye bisub kansu rajab waaye ñetti fan ci muharram waaye fukki fan yitam ci muharram muy yawma asura waka sil xexdati ya saxbaana waaw sil xijjati ons bayaana ñaar fukki fan ak juróom ci sil xexda muy aw digg fukki fan ak juróom ci sambaan muy nisu sambaan juróom ñetti fan ci sil xijja kon loolu boo ko jàppee moo lay jox juróom-ñaari fan yi nga xam ni lu baaxoo woor la mu daal di wax ni fa kullu man fii sawmiha yadoomu fa sa yanaalu kulla ma yaroomu wa naxaloo an nabiyil mustafa sala alayhi man hadahu wastafa laha fadaila ajas na lana an haddiha xuna farum idmana kon mu ni képp koo xam ne daal yaa ngi koy woor te saxal ko moom juróom-ñaari fan yooyu lu jiitu weeru koor wala lu dul weeru koor lépp looy sàkku sa digganteeg sa borom muy sa càkku def mën nga ko am kon loolu itam ci biir njariñul woor ci la nekk
sax ci dudul weeru koor waaye rawatina weeru koor mu ni daal ay ngëneelam moom woor sëñ bi nee na lottu nañ ci andi ko fii li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax lépp waaye xemmem nañ lool itam weeru muharram bu ko mën a woor nga woor lépp waaye itam xemmem nañ lool weeru saxbaan ak weeru katu rajab ku ko mën a woor nga woor ko kon daal woor ngeen xam ni ngeen koy baaxoo waxee ci mbokk yi du aada rek ne naa ci kër wala ne naa ci daara sama morom yëpp na ni woor naa woor déedéet woor ak jaamu yàlla la woor ponk la ci ponk lislaam yi kon ab dayoom comme ni ñu ko junjee buñ ko doon wax loolu mënu ko weesu ndax bu ne ponk lislaam juróom la ba ca njëkk ñu ni wax asadu an la ilaha illallah asadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu benn bi ci topp mooy julli dañuy wax woor weeru koor natt asaka aj màkk kon ponk la boo xam ni boo ko génne woon ci ponk lislaam yi du mat kon loolu ab daya la bu mu ci am njëriñ yooyu itam ñu la tënkal bokk na ci lim làmbool kon lii mat a xam mooy koor daal du di aada la nii rek comme ni ko baaxoo gisee wala ñàkk a lekk wala nangam déedéet dafa am njëriñ yu ci nekk da di sart ci biir sart lislaam yi doon lu Seexul Xadim fonkoon dañuy wax ni bu weeru koor masaana teru ngir am solo gu weeru koor am solo sëriñ bi da ngay yëg ni mbégte mu ne ci moom ci tey la war a séentu weeru koor day génn ba ñëpp di ko gis nee ñu bu weeru koor yu teroo day joxe ay xéewal ak i addiye di ko jox nit ñi ba sëriñ Basiru Mbàkke mi ngi wax ci téere banaan dañuy jàpp ni sax ci nañ ko maa waxe sëriñ bi dafa tàggoog sogoom ndax xéewal yi muy joxe eggoon na ci gis ko léeg-léeg daana jafe waaye daana ci mën a amuk tawfeex ci waxtu yooyu di ko mën a gis naka noonu itam lu bari ci lu mu daan joxelu bu egsee ci weeru koor daf koy joxeel boppam dañuy wax ni rek ci misaal ci ni mu ci daan amee yimma aku bëgg nee ñu bu dog masaana jot comme ni ko ab dong nga baaxoo defee ñu koy gis ci daara yi bu dog ñëwoon bu jotee fii nga gis ko mooy bu waxtu yi bëgg a jot coow li bëri lool ak kër gi nee ñu gone yi daan ko def ci wetu kees sëñ bi ba mujj menn mag ñëw tere leen ko ni leen dee leen maytandi ko coow loolu sëñ bi génne dañu ko xana lu dàq ay gone yu woor ba ngoon àndandoo di wejoo ceeka coow nga xam ne moom loolu mbégte la ci am nga xam ne ay tout tànk yu woor ba ngoon kon lu mu fonkoon la nga tax wax ne am na benn bis dem nan ba weeru koor bi teru muy soññee naan digal naa leen ngeen woor fekk boobu ci kër gu mag gi dafa am soxna su ci amoon tout tànk mu ni ba ci ki am tout tànk sax bu manee woor digal naa ko mu woor kon liñ ciy dégg mooy daye bu mu joxoon koor gi rek mbooleem mag ñi àndoon ak moom itam noonu lañ ko joxe woon baraa na ci ñu ci daan wax ci seeni daara naan ku mën a boole liggéey bi ak koor gi nga boole ko waaye képp koo xam ni leer nañ la ñaar yooyu mënoo ko boole nga bàyyi liggéey bi tey woor loolu mën na jël benn mag muy Cheikh Issa Diène daana ko wax waaw kon loolu lu mat a bàyyi xel la lu Sëriñ Tuubaa fonkoon la kon yooyu yëpp bu ñu ko defee laytaay dina doy ci tegtal ngeen mën a xam ni koor lu am solo la waaye dina doog ci tegtal ngeen mën a xam ni lu ngeen mën a jàpp la mbir nag boo ko dee jàpp ba bëgg caa dund bëgg koo xam dëgg-dëgg comme nii da nga cee teel a tàggatu ci sax ndaw njëkk sax mag di ñëw bu ko defee say cër mën koo tàmm xam naa ci tënk ngir sàmmante waxtu yi yaa Abdou Salaam loolu moo doonoon leeral yi nga xam ni mën nañ leen koo tënkalandi ci njariñul koor wala sax buñ jàllisee ci dëgg-dëgg biir weeru koor njariñ li nga xam ne moom la am ak daye bi mu am ci lislaam comme bu ko defee ñu jox la kàddu gi ba xam dinañ dellusi ci beneen laaj. jërëjëf sëriñ bi leeral li am na solo kon daal xam nañ ci koor lu am solo la nii ñaan mooy suñu borom subhanahu wa taala defal ñu dégg ak topp ba nu mën a jëfe li ñu fi wax kon bu ko defee day mel ni kon bëggoon na noo xam tamit nga leeral ñu maanaam moom koor lan mooy koor ba xam dafa tënku ci lekk ak naan rek wala ba xam am na ci leen lu mu tënku. jërëjëf sëñ Abdou Salaam kon loolu nga laaj itam lu am solo la lu mat a bàyyi xel la ndax bu nu waxee njariñul koor comme ni ko wax ak dayo bi mat na ci nit ki tamit moo xam lan mooy koor ak nan war a koore ba xam koor daa tënku ci ñàkk a lekk ak ñàkk a naan ba tey comme liñ la waxoon rek liñ leen waxoon mooy ku nekk moom ci li nga baaxoo tegtaloo ci ngay dellu gaaw dañoo nekk ci njàngame kii bi dañuy demaat ci masalik bi Sëriñ Tuubaa moom lépp lu mu soññee rek wane na ci yoon kon andi na ci ab leeral bu yaatu bu ko defee buñ ko jëlee rek ñu mën cee jàngate ci ñenn ñi waaye mën cee nafare
man cee nafare ndax yaakaar naa bu ma juumul mi ngi wax ni suma siyaamu fantabi lam yan asir bi adamil akli faat laa taxtasir kon sëñ Tuubaa dafa wax ni comme ni nga ko laajee noonu la ko tontoo moom léppam day mat koor kat tënkuwul yeewu leen ci yéen nit ñi yéen jullit yi yéen taalibe yi sëñ Tuubaa nee na ñu yeewu ci ni koor tënkuwut ci ñàkk lekk kese ak ñàkk naan ñene tënkuwut ci de kon ndekete ki nga xam ne moom bu xëyee suba yeewu ni lekk mu naanuma ba tàkkusaan jot rek ndeke loolu kese rek du koor kon loolu la sëñ bi wax kon loolu war nañ ci jànge ndax dani foru basa imin maal jamaa laysa lahu fii siwal ma jaa sëñ bi nee na bëri waa na aji woor joo xam ni woor na ànd ak mbooloo te kooram googa du ci amee dara lu dul ay coono moom daal dina ci am coonam ñàkk lekk ak coonam ñàkk naan loolu nag day mel ni xam naa buñ ko xoolee taxul mu maye njariñ yi ñu doon wax waaw njariñ yi ñu doon wax xéewal gi ci nekk ak sàmm gi yooyu yëpp kon day mel ni loolu doo ko ca mën a amee kon tënku ci ndax baraana aji woor ju ànd ak mbooloo yi nii ne naay daa woor te kooram googu ab coono dong la ca amee mu mel ni kon dañ koy laaj mu tontu laaj boobu nga doon wax mooy kon nan la ñuy woore fa sawm ay yesooma kulla udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi amsik anin nazuri lil harami wal mashi wa samhi mahal kalami mu ni kat koor boo ko bëggee def ba man cee jariñu da ngay fexe ba sa mbooleem cër yëpp woor kon ndekete war ngaa jàpp sa gémmiñ ci ñàkk a lekk ak ñàkk a naan waaye ahlu tasawuf nee na war ngaa jàpp say bët ci xool lu xaraam ba tey nee na say nopp man nga cee maytandiku déglu lu xaraam naka noonu itam say loxo ak say tànk kon mbooleem sa cër yëpp rek Sëñ Tuubaa nee na dafa war a woow moo tax mu ni amsik anin nasari lil xaraami nga jàpp sab gis ci lu xaraam wal mas yi sab dox wal sàmm sag dégg maxal kalaam ànd ak say wax yooyu yëpp danga ko war a wooraaleel kon loolu mbokk yi du mat a bàyyi xel la ñu ngi koy junj keroog ci boyere bi nga xam ne moo mujj ci neen ko baaxoo mooy bu ma wooree coonab xiif bi man lu ma xalaat ni man naa koo def ba mu fàttaloo ma ko rek naa ko def te tuddee ko dàq koor kon li ma doon def ngir am ci jaamu yàlla doon ko def ngir man ci am ay xéewal léegi li ma koy war a may maa ngi koy xañ sama bopp ndax sax duma ko topp ba def ci loo xam ni li ma waroon a jariñu dinaa ci loro mooy dañuy wax ni ñaar mën na la cay fekk ki yor wërsëgam dem ba ca jaba muy marché ba war caa jënd lum jëfandikoo dem jënd ca ay sagar wala mu jëm ci jënd ca mbalit rek bu ñëwee nu mu koy def dara pertement la ko indil wala ki nga xam ne sax daa dem ba ca jaba mu dem jënd jaan wala mu jënd gaynde mu ñëw lor ko kon dem nga ba suñ borom andil la xéewal muy weeru koor lu toll ni moom nga war a woor sàmm muy say cër góorgóorlu sa digganteeg sa borom nga xool ba bàkkaar topp la ca wal xiyaasu billah kon loolu mat a bàyyi xel la kon mbooleem xeetu li nga xam ni sax daan koy def mun ko tudd xeetu di do yeeg ñu fubal beeg foo ci taatu géej géej xeet yooyu yëpp ñuy def lu ci doon lu araam bàkkaar nga cay jële lu ci doonul lu araam perte nga cay jële ndax yaa ngi ci rey sa temps loo xam ni dëppoo ak naka noonu kon nit ki bu wooree war naa fexe ba ay bëtam mu di ci xool lu dagan buy mën di jàng alxuraan jàng xasiida salaatu ala nabi yooyu yëpp ngir jaamoo ko yàlla waaye ay tànkam muy dox di jëm ci jàkka yi di dox di dem ci barabi jàngukaay yi di jéem a doxu mbokk ak yu nuroog ñoom bu boobaa loolu mooy doon lii gën a yëwénal ak kooram waaye ay noppam mu di ci déglu alxuraan di ci déglu xasiida mas nañ ko def ci kooru 2018 ma daje koo xam ne dañoo bokk aw waruwaay di dem moom muy déglu xam naa li muy déglu xaw a am ab xumbeel tuuti waxuñ ko dara sax waaye doon dem ba mu jaag mu yëg ci yëgu boppam ni ñu ngi koy dégg xëy na ak ni mu toll mu daal di dindi lim def ni ma li may déglu baa dagan na baa do yàq sama koor
dama koy def ngir seral sama xol rek ma daan ni tekk bi ma tekkee ni ko léegi téléphone bi moom rek a ci ne mu ne ma déedéet ay xasida ngi ci ndax man murid laa wax ma fi mbokk yëpp man ko tey ngaa déglu xasida yi ndax moo gën ci yow ndax boo waree li ngay seral sa xol bu fekkee ne nga ab julit la wax ni taalibe Sëñ Tuubaa nga ba wax ma kër gi nga bokke ba far sax doonoo riisoo foofu mu ci njenn la bokk li gën mooy nga déglu xasida yi mooy jàpp naa ni loolu moo war a gën a mën a seral sa xol te lii nga maytu koo déglu boo ko mënee bàyyi sax moo gën ndax dëgganut xëy na loolu ci beneen débat lay dugg waaye kon li nga xam ni maanaam doonul lu dagaan sax boo néewul ci weeru koor yow nga jël ko ngir di ko mottilee sa koor kon loolu bokk yi day doon lu mat a bàyyi xel saw làmmiñ dañ ci gis ñoo xam ne bu nu xëyee bu nu wooree bu naaj bi tàngee ñu ngi ci garam place yi nu ko mën a dégg di waxtaane ci mbirum àdduna ba keroog tàkkusaan nga dem sa kër ba noppi ni léegi yow am nga koor ni nga ko bëggee kon loolu daa mat a bàyyi xel xamaana di nga ko dugg ci jëw xamaana di nga ci dugg ci rambaaj xamaana di nga ci dugg ci leneen di nga ci dugg lépp saw làmmiñ yóbbele ko kon loolu day mel ni leen waxoon rek sa yoolu koor ak li ngay séntu ci koor mën nga ko bañ a am kon xëy na mën nañoo déggee foofu ni moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ni bëraanu ñuy ànd ak mbooloo mi di woo te ndegete ab coono dong dañ cey am sëñ bi yëmut foofu sax daa dem ba egg ci ni wa kullu fikratin radiyatin kama am sakta an aklin wa surbi on lima mu ni dangaa war a woor ba sam xel sax da nga ko war a waraate mooy xalaat lépp lu jëm ci xalaat bu bon nee na da nga ko war a waytandiko wa kullu fikratin radiyatin kama am sakta an aklin wa surbi on lima ni nga ñàkk a lekke ñàkk koo naan noonu nga war a ñàkk a xalaat bu naka su du noonu ñàkk ko def ndax am na ci daaw lu mel ni am na ci barab bu ñu def ko am ko way laaj ndax ñi nga xam dañoo war bu noppi jël seeni téléphone di ci xool yenn yi ak di xalaat loolu lu ko gën a indi jafe-jafe heure bu nekk da ngay xool ni maanaam li diine ji tere naam daf ko tere woon njëkk weeru koor di dikk waaye rawatina kon da ngay gëm ni man li ma daan def daan am répété ci recours ñëw sax xëy na ma góorgóorlu ci weeru koor yi ma gën ko def kon Sëñ Tuubaa loolu la wax kon loolu ab tontom wax bépp doomu aadama bu di jullit di taalibe di woor ni ngay ñàkk a lekke di ko ñàkk a naan nee na noonu nga war a sàmme say cër ba ci sam xel sax sam xalaat noonu nga ci war a muccale xalaat naka su du noonu kon nag jële na nan leneen waaye ni teg ca itam lu mat a bàyyi xel xam ni comme loolu den ci mën a soññi bu baax mbokki donge mooy jëmmi koor du cotiser lekk waatu kasiri suhura wal futur mumtali al batni faton ramal ujur wa kullu man amla batnahu taam wa aksara surba alayhi wal manam maanaam maytandiku waatu kasiri suhura bari du xëdd maanaam bu demee ba xëdd jot yow nga jàpp ni moom fii ngoon ginnaaw duma ci lekk naa lekk ba li ma war a xiif mu téyel ma ko mu xam naa lu ma ta bàyyi xel seen wàll bu doog jotee tamit nga jàpp ni léegi man damaa war a dajale bis bi daal li ma waroon a lekk lépp naa koy dajale rek ba ngoon jot nga lekkandoo lépp mooy lekk ba biir bi fees déedéet dafa danga toog ci diggante boo xam danga war a xisaab sa bopp war a tàggat sa xët boo xëdd jotee boo dee xëdd nga xëdd lu yam rek bañ na ko ba ñu ngi tàmbalee ci benn tàndar ba ñaar ba wala naan ndox sax tëdd mën naa ni ngir keetew bu doog jotee lim tombanteel nga yor ko ci dog di kii yaakaar naa di nga ci corfati léeg-léeg koo ni doo woor mun dama amul ndog loolu lu mat a bàyyi xel la kon daal tënkuwul ci nit ki bu waree xëdd rek day xëdd ba biiram fees xam naa loolu ñu sant jaañ ak faal ak ñooñu ñoo ci gën a bàyyi xel bu doog jotee itam na lekk ba biiram fees loolu lu mat a bàyyi xel la kon nit ki daal heure bu nekk na xam ne day tàggat bakkanam na lekk lu yam rek moo tax mu ni léeg-léeg di nga gis koo xam ne sax fa innahu mahal bahimati stawa isfatuhu xayrun kasirun fatawa loolu moo xam naa leneen la ñu ngi ci gis koo xam ne day lekk ba daanaka Sëñ Tuubaa nee na wax daanaka du sori bàyyi ma moom jàpp nañ daal xiif bépp rek na ko faj lekk ko yeneen loolu nag bu ko nit ki def day dem ba mu jàgg yiw wi ñu doon séentu ci koor bu boobaa pour mu jot ko ci du yomb daa neen isfatuhu xayrun kasirun fatawa wa ba'duhum yaakulu aklul baxari waxta futóorihi waxta saari ñena am na ñoo xam sax ba waxtu maanaam doog jotee waxtu xëdd da nga leen di seen ñuy lekk ba mel ni nag wuy lekk noonu la ko sëñ bi waxee wa ba'duhum yaakulu aklul baxari comme nag waxta futóorihi waxta saari kon nag moom ku nekk xam na ko ci ak mën a lekk kon lañ jublu wax daal mooy bu nee xëdd sunna la
waaye ñu di ko yeexee ñuy xëdd lu yem baraana biddanti yu bëri yëpp lekk lu bëri rek moo koy waral yenn yi boo ko yebee ci biir boo tëddaatee boo moytuwul yeewu julli fajar dina la jafe donte tëddaat gi gënut boo jullee fajar tëddaat tamit boo moytuwul ji biddanti dina la yomb boo ko jàngatee rek da ngay seen nit ñi koor gi léeg-léeg xëy na am na ñoo xam ne dinañ guddee tëdd waaye du ci ëpp rek lekk gu bëri gi mooy waral lu mel noonu foofu tamit dañ ci yeete bu baax a baax maanaam da ngay seen koo xam ne moom d'accord na moom bëccëg gi day nelaw lépp boo waxee mu ni guddi gi du ma ne maam guddi gi moom dina toog nekk ci demi ne bu bëccëg jotee nag bu xasee ba tëdd moom da ko koy tax a yeewu loolu lu mat a bàyyi xel bokk rek maanaam ndigg bëccëg gi bu fekkee da nga cee woor kay ci nga war a tudd yàlla ci nga war a jaamu yàlla ci nga war a def lépp waaye dañ ci gis ñoo xam ne fi mu toll nii guddi gi lépp dañ koy dox ak ne ko ci téléphone yi nekk ci yeneen di ko kii ba fajar jot ñu xaar xëdd jot ñu nelaw jëmale takkusaan ba noppi jàpp ni dana woor te dinañ ci am dañ bëgg loolu lu mat a bàyyi xel la kon moo tax sëriñ bi daal yeete na foofu bu baax a baax kon nañ koy limité maytandi ko ci yàq gi itam ndax dañ koy faral di gis ci mbokk soxna yi bu waxtu doog jotee lu nekk dinañ ko teg waaye buñ xëyee len cey jëfandikoo lan cey tuur moo koy ëpp kon bu nekkoor itam ak jaamu yàlla la nañ ci maytandiku yàq bu baax a baax moo tax sëñ Tuubaa wax ne xataa yakuunu batnuhu sahila jiddan fasaada qalbuhu mashula nee na kii def loolu nga xam ne moom bu doog jotee xëdd jotee day lekk ba biir bi fees doog jot mu lekk ba biir bi fees ñaa dina dem ba mu jàgg biiram day fees ba dootu soxlaati jaamu yàlla kon mooy leen wax léegi boo xëdd ba sa biir fees ba yëngutu sax doo ko mën te di nelaw rek ngay bëgg doo tala sax julli fajar bu timis jotee nga topp lekk gi lekk ba doo sax tala julli timis kon day dem ba mujj sa biir de diis ba dootoo soxlaati sax ak jaamu yàlla waaye an zikri rabbihi wa yaddahi siyam wa huwa la yahwi fatilan fil xiyam ahsana allahu min al xururi wa kulli ma yaduru fi duxuri mu ne kon di nga dem ba tudd yàlla sax dootoo ko talati tudd yàlla dootoo ko talati kon niñ ci gëmee mooy da nga war a farlu ci jaamu yàlla gi liñ ciy dégg mooy da nga war a farlu ci tudd yàlla sa borom day dugg ci biir rek tudd jàng alxuraan wérd ak yëpp ma léegi nag ana kin ni loolu daa war a ànd ak koor gi moom ba fajaree nelaw na ba takkusaan wala daanaka bis bi xaaj mu jóg ni koor gi damaa sonal boo waxee mu ni big damaa nelaw jàpp ni daal moom bëccëg loolu lu xaw a doy kiimaan la xanaa loolu bu fekkoon moom la demee sax daanaka ndaw ñi ñëpp mën di woor mooy waxtu bu koor yëpp nga di ko nelaw doo ko tala sax jaamu yàlla kon loolu lu mat a bàyyi xel suñu jowaane nee na kooku kon lim koy yóbbe mooy noonu rek ñàkk jaamu yàlla te ne dem ba mu jàgg dootu tala sax di tudd yàlla sunu borom ba noppi nag moom yi ñu wax yëpp mi ngi ko defaa di woote ni daa woor nee na kooku sëñ Tuubaa nee na kooku ni yëg ni kooram googu du ci làqalu tol ni fatil du ci am dara bu boobaa daal lan cee mën a dégg mooy ak woor ndax ki woor ba jàpp ne am na tiyaaba te amul lu ab coono kooku woor na moo tax sëñ Tuubaa ne ahsana Allaahu min al-ghururi yàlla na nu yàlla suñu borom musal ci ak woor ak lépp loo xam ne day lore ci biir kër yi muy fii ci biir àdduna xam naa ay waxam ak ay jàngaleem yaatu na lool waaye lii ñu tënk lu tollook ñun la lu dëppook ñun la lu nu mat a bàyyi xel njaayew sibaanu la tastaxiloo jooju mu waxoon nag nga xam ne moom ndaw ñi la doon waxal waaye ba mu demee ba ci biir dugal na ci chixaar dugal na ci niswaan dugal na ci zubaan nga xam ne ñëpp dugal na ci kibaar kon léeg-léeg buy wax li muy wax dina am niveau bu mu toll wala ñoom ni moom la ñuy waxal waaye képp ku bëgg a jariñu mën nga caa déggee kon li ñu jubloo wax mooy njariñ yi mu andi ci mbir weeru koor mag mën na cee jariñu ndaw mën na cee jariñu góor mën na cee jariñu jigéen mën na cee jariñu lim ci jublu tamit dégg nga li mu wax yàlla na yàlla musal ci koor kon day bañ nit ki nekk ci li mu nekk jàpp ni ndekete mi ngi ci am tiyaaba te ndekete yoo amu ko ci kon li ci am solo mooy ñu gën a góorgóorlu baat baax rawatina li nga xam ni moo des ci koor gi nii nga toll rek nit ñaa ngi tàmbali di lijjanti koor yi fi mu toll ñu ngi ciy wax ñee ngay lijjanti ñaw yaag ñee nga ca lee ñee ka lee loolu lanu àdduna di jox ba li ëpp solo muy fukki fan yi nga xam ni nit yàlla yi dañ ko daan dugg xalwatu mën nañ ci tudd ko mel ni Cheikh Mouhamadul Mourtada waaye Cheikh Amadul Khadim sax ba ci gis googu mu gisante yoom saa sallam nga ci fukki fan yooyu la xam ni yu mat a yokk ak jaamu yàlla te ñun ci la ñuy gën a day naaga ki daan naafile ci lay bàyyi naafile gi ki daan dem ci jumaa ji la ko bàyyi ki daan jàngal xaan ci la ko wàññi ni ki daan yëpp ci la la ñuy tal daal mooy weeru koor ba di ko waajalin kori wa waajalin woo xam ni dinañ am ñàkk fay dak buñ demee ba ci bisu koor ba wala ñetti fan ya loolu jaamu woon yàlla ci koor gi seytaane ji daal loolu lépp kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax kon wane ni wala xamle ni wala xam ni lii ñu dese ci ko weeru koor yi moom lañ war a gën a góorgóorlu kon loolu daal nga Abdou Salaam doon wax ni ñu bàyyi ko xel
ñun ñëpp ñu bako xel waaye mbooleem mbokki site bi itam ñu bako xel xam naa ñu jox la kàddu gi bu amaatul beneen laaj ñu mën a tàggatoo. sëriñ bi leeral li am na solo ñu ngi jaajëf bu baax di la sant di la gërëm ñaan sa borom subhanahu wa taala mu gën la fee yàggal te wéral sa cër di ñaan suñu borom tamit mu defal ñu dégg ak topp kon mbokk yi dañuy ñaan sa borom rek subhanahu wa taala lépp loo xam ne wax na ko fi ñu jëfe ko kon bu ko defee loolu lañ bëggoon leerlu te kon leeral lañ ko dañ lay sant bu baax te di la gërëm di la ñaan lépp loo xam ni nam nga ko si biir daara ji suñu borom may la fan wu gudd ak wér gu yaram ba nga mën koo àggale. jërëjëf ñu Abdou Salam kon bu ko defee ñu wàcce foofu kàddu yi niin ko waxee rek lii mooy lu am solo mooy diine moom tànkuwul ci mag diine moom tànkuwul ci ndaw ci bëgg rek la tànku te li ci ëpp solo ci li lay jëriñ yaa ngi koy amee ci sa ndaw nit ki nag bu nekkee di sàkku xam-xam li ëpp solo ci moom mën nay sàkku xam-xam di ko rafetal di ci farlu waaye di ko boole tafahum di jéem a dégg-dégglu ak di xam-xam lu te wax ni ki la gën a mën a jëriñu gën la ëpp xam-xam mooy ki la gën a nungoo gëstu wala nungoo gën a xam ay faral di ko daan ko wax lu bari ci daal yi mooy ki nga xam ne lu mu gis ni lii lu mu doon ak lii lu ko war a sabab ak lii luñ ci war a defee kooku moo war a gën a mën a ëpp xam-xam koor ñëw na nan lan war a woore lan laa war a jëriñoo ci koor lan laa ci war a loroo kon lii lu am solo la li ci am solo suñu borom nga sàmm leen waaye aar daara ji gën a guddal fanu Cheikh Abdou Salam gën a yokk taxawaayam li nga xam ne moom ngeen di wut ci daara ji ñu bokk ak yéen di koy muy gërëmal yàlla suñu borom def ko ci tawfeex sàmm ñëpp defal leen tawfeex di siyaare bu baax a baax ñu ngi koy waxee rek mbokk yi nga xam ne ñooy faral di topp ci seen bii di daara ji TV Mboro di faral di partage vidéo yi ak di gëstu njàng mi di ci ndokkeel bu baax a baax waa bitim réew yi maa ngi gis seen i nuyoo ak seen i yëglu ak di rafetlu liggéey bi waaye liñ ci jublu du lenn rek lu dul mooy fépp foo xam ni diine jote na fa tan mën faa jëriñante ci suñ biir ñu yóbbu ko fa ndax ki nga xam ne daa jóg ngir na saxal diine lu mu ko jaral yow mi jóg ngir taxaw diine war na laa jaral lu ko ëpp kon ñuy jaajëfalaat bu baax a baax ñi nekk ci site internet bi di ko taxaw ñëpp bu ñu tuddee Serigne Aseynou ak Serigne Khadim dañu yóbbaale ñëpp waaye di leen jaajëfal ñoom ñu nekk ci xarala gi tey ñu ko waxee woon léegi muy Abdou Salam Dieng sëñ Basir ak Aseynou Fall Kayar ñu ngi leen di jaajëfal ñaan suñu borom gën a dëgëral te yokk jumtuwaay ak matériel bi bu baax a baax ba liggéey bi fi ngeen koy séntu mu mën fa àgg asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf alhamdulillahi rabbil alamin